Albaka. Albaka, important. Yo, nga transfer la sto. Ya transfer la sto. Ha, code ni nje. Okay. Important. Nsi la ID soto. Ha, sa soto. Sorry. Agada. Bidan bro. Albaka. Mbaka. Bara Allah sabi so tariya. Ha, mbare. Mo ki janna nun kunu mbara tariya. Ah, jangno mi wona forest de bureau. Gambia ton kon na lo mbare ya bere. Ha. Birim ko ena fo kato. Bari si kodo kino kato ni fo bolon blabe. 56 branches mola soto Gambia ja. Ha? Ka. Gambia kono ani Gambia e bankala bankol. Nko kodo kiya bere. Kodo sifa fo falindiro fo nyaadi lafta memmen na kodi to poto ni kodi maraw. Jannam no mba wanti nyonta. Andum fana nata anoda enterprise sotale. Bolam bolam nyindi ko domorol fana ngol fana be firale le dadi manen domorol ni fana be teat. Ha. Gambia dawda yalo ngo fum fa kendol sotale je. Ha e wo moyo diat ha. Apelen da ba. Ni wo ka ni na lafta nyelen kendol e bina. Yalo bu kanila ko wala baraka ba. Yalo ndel chosano lo. Abaraka. Investment is here for you. Secure our quality bungalows with 2, 3, or 4 bedrooms, or our story buildings, 3 or 4 to 5 bedrooms at very affordable prices with flexible payment plans at our Sanyang Sea View Estate, where you can enjoy the cool breeze with modern infrastructure such as Tarot's covered drainage system, modern electrification with street lights, gated entrance with security posts, and social amenities such as gas station, shopping mall, medical clinic, park, schools, children daycare, and a lot more. Our dedicated team of professionals will keep the estate clean at all times, provide security and patrol team within the estate premises, install latest technologies such as CCTV, Wi-Fi, home network installation, solar panel, and power backup system. Also, check out for our additional home facilities and interior design service such as premium tiling, wall plaster, home landscape, fingerprint home lock, and a lot more. Visit our office at Senegambia Kololi Highway and get a free site visit tour, or contact us on 4464-838, WhatsApp us on 3259220. Or you can visit our Facebook page or Instagram on EJ Investments. EJ Investments, we are first in properties. Nijay, sako malo bi jehna te dulim bi jehna. Dama am pour démarcer. Pap, de nga li ndaw si wax da legui nak dimbali ma rek nga lebal ma ben bidon diwlin ak ben saatu maalo so ci mene bolé soblé sax nga bolé ko ci sama dom lamine su yone xaliss bi rek ma fay la sa xaliss non bu digel diwlin ma munu ma ko lebal parce que do nga defay on time lol motax munu ma la lebal da yo so dom bi fa la neka sama dom mu ngi Angleterre da xana yo yeglo ba lu service kuko am fu way muna nek ci aduna bi muna la yone ndug sinu gaw te amul ben jafé jafé amul ne rebi dafa po te xolal soble diwlin malo pompeter ak liñu mel soy yegg balo.com ding ko am gis nga ku bëgg jëfëndiko balo service bi duggal sa play store nga tay balo.com downloadal app bi nga jëfëndiko ko ci num gëna gaaw We live in a day and age where technology is creating a world without borders, filled with unlimited potential to improve the lives of the people around us. InnovaRex Global Health ushers in a new way of leveling the playing field
with increased access to quality healthcare services delivered at your doorstep. Our qualified professionals are equipped with state-of-the-art point-of-care testing technology to conduct tests such as kidney function, liver function, electrolyte tests, body composition, hemoglobin, A1C, and many more services with the highest efficiency in delivering results. The addition to our flagship Wellness on Wheels, more fondly known as WOW Delivery Service, brings the entire clinical experience full circle. IGH has remained committed to creating the future of healthcare delivery. Gone are the days of sending loved ones outside the country for basic medical services. Innovarex Global Health offers a new peace of mind and takes pride in delivering the quality of care we all deserve. Do you want to win millions of dollars this December?
All you have to do is dial *777# for free or call or SMS 1010 at $3 only to participate in the new AfriHala show and be part of the 7 daily winners. Every Tuesday, Wednesday and Fridays live on GRTS, Afri Radio and social media platforms. Be part of our lucky winners. Where AfriCell goes, nobody dares to follow. Watu bar fa kala masalla ñu ngi sante yalla comme ma leen ko waxe won rek ñu ñuy tey nak fi ci Kayreva Avenue set ki nga xamne mom lañ togal ni muy ajaratu nday awakan ajaratu salam aleikum ma aleikum assalam wa rahmatullah su bebe nawanala mala raw su ma yaay geer naka sa aljuma tay alhamdullilah ñu ngi contane sante yalla bu baax ah machallah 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 su bebe rek and ak kif fatou rek dañ la set ci won tay ajaratu day awaku ne yag na ko deg yag nañ ko xam ci rew mi mu nek suñu kilifa nek suñu tante nek suñu yaay nek fatou bar fakal ko xamne ma sha Allah ku ne deg nako waye dañ buga xam re tay kan moy ajaratu day awakan dir def sou bebe ma ngi len di gërem di la sante akay wa sha Allah day contane ci sen programme bi ndeysan ndeysan di la ñaanal programme bi yalla yobbu ko ci kanam kanam amin amin ya rabbi amin yalla yalla tam kër fatou tam amin amin yalla yobbu ko tam ci ko ci kanam amin amin ya rabbi contane lol ci ngeen ñew tay fekk sama suma kër ndeysan ndeysan dir def mu nekk lu gaaw waye nak ma nangu ko akay deugal ha yalla so ñewé be bëgg dara ci man bëgg am lo xam ci man ndeysan be nit jëriñoo ci ndeysan lu may def ko na ko bay de waxtaan ak yow lay ndeysane dila ci gërem dila ci sante deug la ndeysane may tudde day awakan cisse ndeysane di business woman or entrepreneur ndeysane di liggéey di yëngoti ci business ndeysane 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 ak rafet day ka awakan bima jakarlon ni mom fan la juddo ci Gambia fi jerejef fi la juddo bir Banjul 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 fi bir Banjul la juddo ndeysane fila yero fila mage fila face my business fila say mashallah fila mes ma jobot mashallah mashallah gambia dal sama gambia la yo hakay digen dubul gor la jigen dubul gor la kon ba gambia nga juddou banjul nga juddou banjul nga jange sa banjul nga ko defé banjul dal la defé yeb fila say am sama jobot mashallah commencé fi business ndeysan commencé ci lu ndaw lan nga lan nga doré ña ma ngi start business depuis 1989 90 ci la start business ndeysan bu ba légui wax diga né yalla yalla ma ci jappalé machallah machallah lan nga di commencé business lan nga di commencé jaay waaw ma ngi di commencé la di jaay mebal yi mebal di jënd mebal yi nék yi decorations waaw dama jamono bobu ndeysan dama daan dem Sénégal jënd yow jaay fi ndeysan mba tamit suma gisee fi ñoo wacce bagage ma dem jënd ñoo jaayat akay waaw suma bima yalla dem yapale na bima am tuti capital ndeysan ma jog nak door di tukki ndeysan degal waaw di tukki ndeysan di dem di rew yu bari di jënd bagage di ñew gannaaw gi nak yalla di wërsegal ma may mëna indi container sax di joxaat nit ñi machallah ñuy jaay ndeysan ndeysan waye bama sét loone sumay tukki di wara yobbu xaaliss di jënd di jaay mané man ma nga develop economic jambour degal la ndeysan waye non ma duggal ci mbiri ñaw tam degal la su ko defé ma mëna pour promote ndeysan li ñoo liggéey made in Gambia products degal la ndeysan té muy yeen mbiri ñaw akay ak mbiri art bi ndeysan nga xamne di nga mëna jël sa piece ciup ko ñaw ko deugal la dessin ko jaay ko deugal la ndeysan bu boba bo jaayé da nga am nak foreign exchange akay nga xamne do jëlati lu bari duñ baye nak dem jëndi parce que duñuy liggéey fi lu bari dedet waye nak dina di nga xala am yow itam loy mëna jël export ko yone ko akay akay ndeysan may digal ñep nak ñu dugg ci business lu am jëriñ la deugal la business lu baax la lu am jëriñ la te duñ ci am sa sutura machallah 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 comme ni ko waxe mom rek fa tubar fa kala machallah waye bi nga doré business bobu ak légui soko bëggé xayma ci dem na ci ay lu égg ci fanwéré at wala ñaar waaw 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 ya gëna depuis 1989 ba légui waaw waaw ya gëna kay ya gëna ay at at kay ya nga wax 20 something bi dem 30 sax ya gëna ya gëna machallah ya gëna té lima ci def lima neex ci business bi moy jangal nañu bari ni ñoo businessé deug la won nañu bari tam yoon bu ñoo businessé ba tay fim nekk ni ñoo ñoo ngey dem té man sax duma ko yegg ndeysan té lolu dafa neex waaw ngay jangal nit be koku fim nekk ni machallah muy demal te yow demal bopam ndeysan di amal bopam di jangal ñeneen wallahi dafa am solo akay te art bi dafa yaatu business bi dafa yaatu man dama day wax ne ko muna won yoon won ko akay parce que business dafa bax deug la self independent deug la lo soxla fajal sa bop te doy laaj ken deug la ndeysan
moto dan sa dole liggey deug la bul har ken ha kay liggeyal sa bopam lum touti touti manama de wax ne commerce deug la bul har na awma capital dede lo am rek commencer lu touti lu touti moy sekki moy sekki kay loy commencer lum touti touti yalla daf ko barkel ha kay ha kay te su ko yalla barkele rek dina gëna bari deug la ndey ma ngi appel su fekke ne business dang ko bëgga nak so ko bëgge he do ko mëna baye business mom machallah machallah mo hakay mo bëgg sa rew mo bëgg sa rew pap lo doy bëgg sa rew machallah machallah ni ngeen ko gisee ni na xam ngeen ñun buñ duggé rek fuñ mëna dem rek dañoo and ak suma rakkat yi muy pap comme niko ay raf nek awa waxé ndaysan li mo wax non ci business pap ci loolu lay yëngu muy tëgg gogu fatou bar fakal machallah ndaysan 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 ma déllu waat rek ndaysan xam nga fi nga ñi fi mo waruna ñëkke rek muy mang la jaalé sa rakkat joju pap yalla leen di do jamm ak salam amen yalla yalla ko yalla yërëm amen amen jëm yalla ko gëna fim joggé amen yalla ak mbolam ko ko fa fekk ak ni ko fa fekk barke alcorane amen yalla ko jaalé di ko jaalé assis di ko jaalé jabaram di ñaan jabot ak yalla leen ko yalla barkel barke alcorane ndax mo leen gis suma rakkat ju bax la ndaysan ku bax won ci man ndaysan té ku nekkon ci suma ron dima liggéeyal ndaysan ndaysan afré wu timbane furniture moy factory workshop bi ñoo liggéeyé banta deug la juroom ñetti at ndaysan mu ngi fa dima jappalé ndaysan ah ma sha Allah diko ñaanal rek yalla ko yalla yërëm amin ya aljana yalla amin ya rabbi amin ya rabbi lu ñu metti la way comme dañ ko wax rek so bëggé yalla bugga waaw fokk nga baye ko deug la ko yalla yalla suuf oyof amin ya rabbi ya rabbana amin ya rabbi ya rabbana ndax lolu sax lañ sañ wax ndax kenn tañu ta wax daral yalla lu mu dogal rek jam daf koy nangu mu neex nga nang ko mu nakare nga nang ko fatou bar fakal ma sha Allah yeen mi nga xamne yeen ay soppey ak xariti tay nak dole mu na deg pap ndax liko waral moy kiñ set ci tay da fay kilifa bo xamne da fa ñak rakam ju sori ci mom biñ dugase ex daf ñu ne ñaan nañ len ko ñaan na len ko suuf bebe mu di mané na ñaan moy ma programme bi mën na tog ak yeen waye dama len ñaan ndax suma rak joju dafa sori ci man buguma da deg ay deg deg man ko lolou dañ la ko may ndax lo xamne la keur bu nek lay nuyo kon boy def li te li nga xamne aduna bu jamono ju nek rek ak la cey xew yeen ni ñoo setan ak soppay phase de man bu nek la cey xew li mo xew tay motax mën la deg pap neesan suma rak joju ak ni muy defé waye be tay rek di ngeen ko deg muy sabaxta ndax ñun ñaar man ma pap fuma dem rek pap dina ma top neesan fatou bar fakal la mas ah pap neesan ah kay ndaysan dama yalla yokku jam amin bëgg sa rew du wessu li suma yaay wax deugal ndaysan yalla nako yalla xare aljam amin ya rabbi yi xéñu amin pa sara xam yaag seen loxo amin pa sama yaay yalla na gudd fa amin ya rabbi sa yaay yalla na gudd fa amin ki moy suma yaay moy suma yaay boy yaay sixi way na ku dafa am sedo man gamay suma sedo ma sha Allah ma sha Allah ma ngi jarno du ko nuyu di nuyu suma si xandor bobu di nuyu suma jabar jogi di ñaan yalla yalla def jam ndax man keer gi ma sha Allah su fi dara xewé jam rek la fi ak gele fi banex ak contenté suma yaay ji ma togal fu ma gis rek su bëb bu neex nga mom nak ma sha Allah mom dafa jekka mom ken du mom mom jek bu jekka la ma sha Allah suma yaay ji mom suma gisé da nga dégg su bëb bu neex la ma oyé suma ko nako nak suma xar bi mu ma gam mom fa ndaysan ma sha Allah ma sha Allah way ñu bëggoon rek pour ñu waxtaan waxtaan gi moy ndax jamono bi ak ni rew mi ak di jamono démé ndax boko xolé sen jamono yeen dimba yeen nga xamné yeen lañ am yeen ay suñu kilifa boko xolé dimba nak kiri melone andag yi mel ko dikku way yi mel ko ci goor ak jigen ci sey yi ak andag ak xarito gi soko selu ajeru nek ak legi nax nga ko meuna waxtane ak nax nga meuna jangate ma ngi contane ci laj bi ma laj deug la Gambia nak ma sha Allah ni ñi ngi jappante bu baax deug la ma sha Allah mbokay jappante nañ xarit jappante nañ ma sha Allah ci wali liggey ci wali mbokk akay te comme niñ ko waxe rek at mi du at bu neex deug la ci aduna bi deug la at bi lim tomber yalla na fi em rek amin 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 covid 19 bi lim def ci adina bi taxna be ku nek sax japp sa bop billahi ken ñimeñu ta gis ken ñimeñu ta dem fen deug la ken ñimeñu lu bare bare deug la te du gambe yeb fu nek rek la deug la ndess ñu ñaan yalla rek febar bi yalla gene ko fi gene ko ci adina bi amin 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 ah ñu mëna delu wat ci suñu sago amin waye taxna be yahana ci business yu bari yahuna ndaysan business yu bari yahuna business yu bari tecc nañ nañ yu bari ñak nañ seen liggey ñak nañ seen ahakay waye ñu ñaan yalla rek lu yalla dogal la ñu ñaan mu emal ko fi rek 2021 mu nekk at bu neexane xane xane amin bo xamne ñi liggey kat yi ak business kat yi yeb dinañ ci jëriñu ahakay waye at mi mom deug at mi neexut mom at mi neexut ndaysan comme niñ ko waxe ndax ku neex gis na ne at mi neexut ndaysan mu metti lol ci kaw ndax su feñé ci ko rek wacc ci souf ma sha Allah ma sha Allah way lim ñaan rek amin yeen na fi joggé bu ñëwé né sa aj bi ñoo dugg ni
ndaysan ndaysan mo nagn ko waxe rek même bi ni duggal ci bu yaga waye nak dañ leen fi fekk rek mom lañ ñoo dunda te mom lañ fi fekk moy ku waxtu bu nekk ak det ba ca am ndax fekk waxul ñu andi force jeen waara jotna nit ñi duñu met at bi doon waye ñun julli di fa tubar fakalla ma sha Allah duggal nañ ci bu yaga may jaar non rek nuyu suma mbokk kristien yi nga xamne ndaysan ku ayé war sa mom fi nekk yeen ayé yalla christmas bi neex lool di nuyu suma ñaari mag yi nga xamne fatu mom suma ñaari fatu mom mag yi nga xamne ñoo bokk ben baay di ñaan yalla ngeen bindal lool diar no di nuyu mbollem ki nga xamne christian ngeen enjoy len sen christmas bu neexa ndax yeen ñun ñoy yeen ñun lañu yalla bolal ci ko suuf fat mar fa kala ma sha Allah afa suma rak ah kay wa day neex dañu bëggante ah kay lool tam mu ci julli deug la yalla yalla yok amin ya rab fat mar fa kala bu bes bu neex ah kay ah kay ma sha Allah ma sha Allah wa ay ratu ndeya wa business bi nga business fi rek la m ci rew wi gambia wala waaw business mom amul frontière dedet foko mune ubbe rek waaw yalla ubbe la ci rek deug la tesi deug la te suñ business bi dinañ ko de expand ci dekayu sakan deug la yalla defal nañu ci jamm ndeysan te ñu ngi jaay ECOWAS bi especially Nigeria Ghana Sierra Leone ndeysan dem nañ bi America difa liggey itam deug la ndeysan bitim rew dal emalé wuñ ko Gambia emalé wu loko fi waaw business mom fo waaw ubekuna te so ubeko rek sante yalla la ma sha Allah deug la bu ubeko sante yalla ndax jam mom lool nga ñaan mu dem be ubeko be ngarale ba nga xamne ku ñew rek mbeuta dem waaw way nak ñu bëggoon na waxtaan rek nga xamne fi nekk yeen xam nga mag ñi nga xamne ma sha Allah ku la gis rew mi xamne dekk dund bi ak nekkit bi ci rew mi ma sha Allah yalla yalla xet do le rafet na way ñu gis ne tay sey yi ñu ngi am jafé jafé xarit yi comme ni ma la ko waxé won ci wax ji passé ni sey yi am jafé jafé neegi sey ya nga amé jafé jafé anday doomi ndey ak bay wala do bok ndey wala bok bay legui ñu ci no xamne legui dañ dé xam nga rek am nuñ dé tédé ñu bëgg rek pour nga xamne xam nga fuñ tog ak kilifa dañ dé bëgg ak kilifa dé sanni ay cadeau waaw sey mom ni muñ rek ci nek sey mom dañ dé wax na ki la gëna mëna muñ waaw mo la gëna mous dëgal parce que sey mom muñ la né neexut dëgal la ndaysan esté bi dinaay neex waye sey mom so mune muñ rek dañ ko overcome ndaysan ya mëna topato sa jëkkat ndaysan moko poch topato sa jëbot gis nga ligéy bi ak lu mo bari so amé sa jëkkat dank ko bu boy jitu dé moy number 1 dëgal la topato sa jëkkat lepp lu mu bëgga ndaysan défal ko ko dëgal la bu ko défé sa ligéy sa da fay yomba dëgal la ndaysan waye nak boko faté topa ligéy bi rek nga faté ko ah su také sét bul wax dara fo ñu topato leer yi so len négligé gor yi le dañu dem takki sété waye nak jigen ñom moko dañ poñ moko rek poñ jigen ñu bare fimne ni jigen ñom xam nañ naka la wa di so topato sa jëkkat rek mami mu topato la ndeysan ma ñaan nak jigen ñi nekk ci sen bir nekk sey yeb nañ jappa sen jëkkat bu baax ndeysan deglu sen waxi jëkkat yi di len jappale di jappale njobot ñun ñep gis nga sey legi jappalante la deug la té buñu en yeb goor ni xamna nak jigéen ñi dinañ ma méré ci côté bo way nañu jappalé goor ni tam parce que jamono neexut légui lu nekk yokuna lu nekk serna deug la déssa lu nekk so ñun ñep ñuy daan suñ doole di liggéey way luñu mëna jël def ci buñu ne jëkkat di rek ko wara def boko wara def deug la déssa yeen ñep def leen rek lo xamne yeen ko mo bokka bokka leen def ko rek ngeen sol fa ndor dafa tax mu yomba okay dina dañ koy wéne okay li wax do am ndaysan dafa yobba way fi nek ni agratu day aw xam nga jigen ni jigen gor lañ te fi nek ni jigen ni ma sha Allah law la chat soy wax waxi jigen ni fi nek ni jigen ni fuñ dug rek dañ dé daal ma sha Allah ma sha Allah jigen ni legi ma sha Allah jigen ñang ci business bi li jaayante jëndante jigen ñang ci tool yi deug la jigen ñang ci poultry farming deug la ni jigen ñang ci ñaw yi ñu ci qualité bu nekk di dem ak ñew deug la ma sha Allah gacha galama jigen ni gambia ak jigen ni aduna bi yep ci fimne jigen ni deug la oh ma sha Allah jigen ya nga liggey de ngey liggey ñu ngey liggey te dañ ci fas jom te dañ ci tak sen diga deug la motax fook yalla jappale ñu parce que luñ am rek jox ko suñu jobor billahi te jigen ya nga liggey fimne ko jigen ni gambia presque ñepp nga dans sen dole liggey ak nu ko mune nak ñu ko def motax yeen ñu yalla jappale rek amin ya rabbi ñaan nak rek ñu wara jappale tam nañu jappale moy nguur gi waaw nguur gi ak ñu bari ño xamne mën nañ ci japp ku ñu na jappal ñu jappale nak parce que programme yu bari amna légui pour jigen ni deugala ya ngi am training ñu ngi train jigen ni ñoo
processé ñu ngi ci train jigen ni ñoo ñawé o ni ñoo défé sen liggéey product bi nga xamné dañ ko mëna export deug la ñu ngi jappalé jigen ñi département yout ci ndaysan ñu ngi leen di jappalé bu baaxa baaxa ñu leen jappalé bu baaxa sakay suñu federation bi di Sénégal Gambie Women Federation waaw ñu ci am jigen ñu bare bare dem ci june jigen ñu ci bok lolu federation bu nga wax nonu muy Sénégal Gambie bobu kañ la taxaw waaw mu ngi taxaw ñaari at ak dara ci gannaaw waaw Sénégal Gambie Women Federation ñu ko sos ñaari at ci gannaaw légui tay ñu dem ñetti at waaw mom té biñ ko sosé ak légui ah jigen ñu bari jëriñ ñoo ñass té jigen ñu bari register nañ pour register def la ko $150 ci rek pour membership card waaw den wër bu nekk nga fay $50 ci den lepp lo xamné ñëriñ la ci federation bi té nga nekk member ding ci bokk te ñaari at yi biñ ko sosé be légui machallah jëriñ lu bari nga ci jigen ñi dañ am forme jigen ñi ci ñawkat ñaw yi jigen ñi nekk ci poultry bi jigen ñi nekk ci jën yi deug la te ku nekk secteur bu nekk dañ am groupe su fekke ne dara ñew na contract ñew na te mu fekke ne like for example recently rek just yagoul amul sax ñetti wër deug la am nañ contract bo xamne bu mak sax ndaysan ci under ministry of education waaw dem ci 2.5 million pour liggéey ay masque waaw jigen ñe ko liggéey suma federation bi dox nañ len ci contract ndaysan ñu liggéey over 100,000 masque ndaysan bo xamne pour halé school yi la ndaysan te xaliss bobu fum dem ci jigen ñi ñom ñoko liggéey ñoko défar ñom ñoko deliver ndaysan te lolu lu reuy la deug la te suñ sosotone xejna li du am deug la te jigen ñu ci bari jëriñoo nañ si ñaw nañ si fay nañ leen jëriñ nañ seen njubot kon lu am njëriñ la ñu amati yeneen groupe jigéen ñoo xam ne finance committee la ñu ngi leen di lebal xaalis ñu ngi jël groupe jigéen yi di leen jox xaalis ñuy liggéey di fay recently rek ñu ngi am $3 million ci boo xam ne dañ ko tasaare suñ membre si kon ñu liggéey di fay kon lu am njëriñ la suñu ngi appel si jigéen yi Gambie ñëpp ñu ñëw bokk Sénégal Gambie Women Federation federation bu mag la mu ngi gros machallah te am nañ banxaas ci farafeñe ci dex gi fu nekk région yu nekk am nañ fa banxaas kon nak lu am njëriñ la lu am solo la mooy lim miin rek mooy Sénégalais si toog fii waaw ak Gambien si toog fii waaw ñoo lekkaloo mooy Sénégal Gambie Women Federation dañ ñu yokk si Sénégal ci biir Sénégal tam waaw mel ni Penewa ñun ñoo lekkaloo ak ñoom ñu lekkaloo waa tamit ak waa Casamance ñu ñëw Askof tam ñu lekkaloo ak ñoom comme ñu ngi lekkaloo ñeneen pour expand ñu ni tam wéccante xel wéccante xalaat lu rëy la fédération bi lu rëy la te yàlla dogal may seen président waaw te ñu ngi ciy liggéey lu rafet rafet ak exécutive bi am nañ exécutive advisors ak members machallah maa ngi appel nag ma jël opportunité bi ma appel ci Gambien women ñi nekk Gambie yëpp ñu bokk si ci fédération bi lu am solo la lu yomba la tam ndaysan njëriñ lu bari tam ma ngi ñëw njëriñ lu bari si ngeen ñu bare ci Fatou Bat Fakal masallah comme nim ko waxee dëggal la bu baax a baax waaye bi moo door lu néew ngeen doore ci mbootaay bi ñu starté lu rek xam nga doorin toujours day métti dafa métti waaw te ndoorin toujours du ñëppay jëlagum xel li ngay wax waaw mais buñ gisee success ñëw rek ñëppa ñëpp waaw bi ngeen a door te bi ñoo door bare wuñ sax ñu ay 15 nit juróom fukki léegi fan la boo ko xaymee léegi mu nga dem ñetti junne ekel ba léegi fi mu nekkee nii sax da ngaa toog nekk ci meeting sax fan laa war a register dama bugg a register fan laa war a dem ma xam ne lu neex la rek parce que lu jur la parce que nga njëkkeelu tuuti nga mujjee am ay june nit ba tey jii ñu ngi register ñu ngi am youths tam youths itam ñu ngi ñëw ñu ngi leen di jàngal parce que ku mel ni man ak keneen ku nekk si fédération yaa ngi expérience waaw nga gis ku ñëw bugg a door pourque am na lu mën a jàngee si yoon mën nga koo won yoon so ñun loolu lañ ne fi mu nekkee ne yàlla dogal na li ñu xam ñu mun koo dimbale si youths si ñoom it ñu xam ko mën a àgg fiñ aga waraw ñu sax lay ndaysan waaw loolu la ñoo fexe ko def neex nag ci kilifa yi Banjul Gambie bi ñoom foo ci toog rek suñ ñaanee dañoo ne yàlla nañu yuut si raw ndaysan lay seen aine yi rafet na lool fuñ toog rek loolu la ñoo wax ndax saan masallah mas dañ ko di indi duñ koy tëj moom saa yuñ tegee ñoom ñëpp fuñ toog rek nga dee ñu ne li am na yàlla yàlla ko yàlla jox xale yi te yàlla ñu la ñu xale yi uppale ndaysan yàlla leen fi yàlla yàggal lool te ànd ak wér ndax boo leen amee jàmma ñun ñoo ko am nag yéen lay suñu kilifa waaye ajaratul ma bëggoon rek ñu waxtaan suma yaay géet ndax gis nga jamono fi mu nekk ni moo doxee boo ko xoolee ma jaar nu rajo nuyu Gambien yi nga xam ne ñoo nekk ci biti di leen seet bu baax a baax a baax a baax te di leen ñaanal jàmm ji ngeen am yenn ko yàlla yokkate fulandil ko ndax yéen seen jàmm mooy suñ jàmm seen sutura mooy suñ sutura ndax yéen a téye réew Gambie du ma jóg di ko wax du ma tàyyi di ko wax masallah masallah réew bu demee yéen la ndax yéen tëdd leen nelaw bàyyi Gambien lekku leen bàyyi réew mi yéen fu réew mi toll rek yéen la
machallah machallah may jogé non de sét ñi nga xamné ndaysan outil won nañ fal mu metti lool dal leen lu ci melni légui légui wéré di yaram ñu tedd ak yalla leen yalla joglo barké alcorane karim barké makka medina ñi nga xamné ñu dem fa mu metti lool ndaysan tiabi fété leen gannaaw yalla leen yalla dimbélé ba tiabi fété leen kanam barké alcorane ñi fa nek yalla sutural leen yalla ko yalla fulandil mu bari lool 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 ndax seen teranga moy seen teranga goor jigen mak ndaw ba ci mak ndaysan ndaysan ñu leena sét bu baax may bu nga rek pour ñu waxtaan fofu nonu légué légué ndaysan xam nga jamono rek boko sélo yi nga xamné tukki kan ngeen machallah yalla yalla xépp doli boko xolé ci jamono tay ñi melni yeen émon ni yeen té tukki té yagga na xam nga bu fa nekké ndax tukki ci xalal lañ ko taamu niñ ko dé waxé comme ñu fa nek ñokoy wax ndaysan na nga ko gisé tay ñi yagga bitim réew ndaysan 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 après war mëna ñëw té bu ñëwé am luñu wara def ci réew té tok bitim réew tok rek naka nga ko meuna gisse jangat bobu waaw ku nek ak li yalla def ci yow rek deug la su fekke yalla dafa ne fi la sa war sax nek waaw ñun fi la suñu war sax nek deug la même suñu demé bitim rew duñ fa yag dañu ñëwaat billahi des waye amna ño xamne tam tel nañu dem yalla ubil len fofu té duñ meuna del ci fi deug la waye bu da nga gis ne tamit lolu tam tara ñom itam yalla ubil na len fa taranga waye téré won man damay wax rek fo nek bul faté sa dëkk ah kay day del ci waat rek nga yondo delu waat deug la des parce que ñepp mënu ñoo liggéey fi tam dede waye nak so mune am ligay fofu o nga tok fofu yalla ubil la fa ndaysan dara neku ci waye nak itam day yundo ci fi day set lu fi nek tam nga invest man dama day wax ne always motax ñun as American Chamber of Commerce dañ dé am comme my sen president dañ dé am ay programme seminar suñ dé def pour dem America ak yenen dekk yi su ko défé ñu waxtaan ak ñom pour wax né ñu ñew invest ci Gambia deug la té successful nañ parce que amna ñu bari jogé nañ fa ñew invest ndaysan ñew invest ci Gambia né ni ko Gambia ci so fi nekk invest di nga am ñu bari xamuñ waye buñ ñëwé ndaysan mais invest ba gis nañ ñu ngi successful dinañ né ndek Gambia dara nga fi billahi ndaysan buñ xépp su nekk bi né a Gambia tuti na ñaw ñaw waye lu nekk ang fi dem mu nga fé li jënt lu bari waaw mu nga fé li jënt lu bari ndaysan motax nañ ñu ngi appel rek ci ñom bu dé yalla mënu lo ne lañ waaw ñu ñëw invest Gambia ndaysan comme niñ ko dé waxé ndax bo waxé gaay dañ ko dé wax légui légui ñu né mbokk yi yeen nga so waxé ñu né seen mbokk yi wala légui légui nga sékku ñom ci sampa kër wala sékku ñom jox leen ay xéewal xaaliss ñu lek sa xaaliss wala légui ñu def la yene ndax amna ñoo xamne ñu koy nako ñoo xamne ñu ko saña wax mu ngi toddu joy ne man dama yonne suma xaaliss pour sampa ñu lek ko ma yonne suma alal pour ñu dimbalé mako ñu alal ba ñu kasara ko ndax du seen waaw nit ñi nak ñepp émoñ amna ñoo xamne wax deug na yalla lool dina leen di dal deug la waye nak nit ñi émoñ de dede duñu amna ñu jup nak waaw ñu wéso jup deug la amna ñu jup waye amna ñoo xamne day wax deug doyna war de waye nak ñu ñaan rek yalla woné la ku baax ku jup amin parce que so nekké bitim rew liggéey sa alal personne ak fofu ni mité billahi da yone ko pour ñu tabaxal la bañu defal la dara ne jël ko billahi ah bobu de mom baxul billahi ndaysan kon ñu ngi ñaan rek képp ko xamné dal ya nga jappalé sa bokka waaw nga ko jappalé ci ané bu rafet wallahi ndaysan wa sama alalam parce que ay rom neexul de billahi neexul buñu démé bé am sen xaliss ci touti nañ leen ko jappalé ñu mu am waaw dafa am solo dafa am solo bu baax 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 way ay ratu de yawa man li ma bëgg laacc moy ndax li rafet moy ñaata ñaato mbotay nga nek sen president ah wala ma ñu ci bëgg dama ko bëgg la ñu wax ko bari amna benn bes dama dem benn office bune ban bahana nga toge fi te la bu nga xam wala ma yow kene ya ngi fashion design yow kene nga dama ya ngi senegalu gambe wu direction benn bes mu ne ñu ne ma capente association sa dega na yese ma yese na bahana bu légi ñu ne president ni mu ne lool yeb jamal rek mom la ñew nga lool limo won ñew mom la ñew limo woné ndaysan né bu yang ci activité bu né bu reuy bu machallah té gën nga nak dama dé wax su la nit ñi yakaré waaw fo mu na dem rek demal di lay ndaysan fo mu na dimbalé rek dimbalé ko dimbalé ndaysan fo mu na joxé sa xalaat parce que té ñun amna fuñ tolo amna lañ xam mu lay ko jox ñeneen motax nak ñaarël fo dem say wa ci ban bax da nga togg di lay ndaysan way su yak ma togg di lay ndaysan di la ko way non la non la mo ngi tax may ko togg ndaysan ndaysan ma sala ndax jow bi mo rafet jowam mo rafet ma jaar nuyu di nuyu ki nga xamne ndaysan ma sala deb ba ma agge kërëm muy ante tian ndax man sa su ne rek li lay wax ki def lu baax ko wax la bëgg ndaysan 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 ba ma fa jaaré deb ba ñuy waxtaan manuko ante tian ma ngi ut ajaratu ndey awu mu ne ma suubé bi ñew na manuko dëdd ante tian
mune ma dawal nit ku bax mune ma mo nit ku bax su bebi ndaysan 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 su mak la su kilifa la ci ligey bi mo nek fi mo nek fi mo nek fi mo nek fi jow yoyu nit mun nako netali nak netali netali ba day rafet ma sha Allah ma sha Allah ma sha Allah en yiñ la en ak makhana yep yen la jik yen la jik yam nako muna te bu baxa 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 ba ndax ma sha Allah lolu buñ la ko joxe ñun xam nañ ne mun nga ko te ndax ma sha Allah tay gi bari na dama sey jëm rek Masih jem rek ilay ndaysan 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 masallah wax neexna law la ciat teegi bari na masallah ndaysan ndaysan ak ni nga nekine nit ñi ci rew mi rafet na yalla yalla ciat kon xam nga ne yoyu nonu ay ndaysan buñ la ko joxe ngay don kalifa daf ñoo neex rawati na ndaysan moy suñu kalifa jigen ñun jigen ñi daf ñoo neex fa tabarakallah masallah comme nim ko waxe rek yeen suma mbokk jigen ñi nga xam ne yeena tok man nak dina ñew ci Senegalo Gambie bobu wa man fuma jaar dama ci bokk ngir Senegalo Gambie mom ah dama ñu ba paré na bëgg na nak suma mbokk jigen ñi ñu jox ñu dem jappalé leen ndax li mu wax ni dafa neex ndax fu nekk rek ci lo yëngu rek bu ci xéewal amé rek di ngeen ko gis lu nekk rek waye nak bës bu ñëwé ñu né gëwël ñi nak ñu dem fa di ngeen gëwël ñu yoné nak leen mo wona xam na kérok luy doy dina doy aja rafa dé wala dé mo bén affaire la élé affaire la déssat masallah masallah ma ah mun nako mon nako ah kay ah kay ah kay bo né bén mu ngi yëngu waat ndaysan xam nga rek ngay daw yaram ah dafa daw yaram torop te dafa miti waaw te nak nit ñi wax nañ ci waxaat ci wax nañ ci waxaat ci waaw way ba légui xalé yi duñuy dégg ndaysan man limay wax rek moy buñ tay rek di es di len sensitize waaw di waxtaan ak ñom di len wax ne dara nekkut fa la légui billahi fa ñoo dem fu fu gëna am problème ndaysan dañ xamut rek billahi te lo xamne yang ko embark di dem nga xalaat ne mun nga ci dess mun nga jaru ko togal gambi deugala li nga fay xaliss bi nga fay soko starté won business xaliss bi nga fay nit ñi pour yobul la deugala te nga yaangé dem xamulo ndax nga dess ci nga delu ndaysan yow xaliss bo mun nga ci commencer business billahi ndaysan man lima ñaan rek na yut ci xaliss bi kilifa yi o ko len di jox xaliss pour ñu dem waaw nañ jël xaliss bobu commencer ko business ndaysan suñ commencer business xaliss bobu ak lu bon lool mun na jox billahi mun na jox su ko defé ñu discourage leen pour buñ dem dem bi mom baaxul de baaxul nga ñaan yalla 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 téggi li ci seen xel yi ndax buñ dem amin ya rab parce que geej gi metti na billahi ndaysan metti na ndaysan legi leen ñu gis yo xamné sa yaram bi dafa daw deug la dafa daw dafa metti te bente xalé ya ngi dem bente ñu ngi dem ndaysan ñaan yalla yalla wuñi leen amin ya rab delo ci seen xel yi bañ tok ci dekk bi billahi ndaysan dekk bi fimu nekk ni na programme yu bari amna training yu bari amna ñu ngi dimbalé xalé yi ñu ngi dimbalé deug lu bari ñi xew de billahi ñu ngi xew waaw nañ tok rek ñu deglu ñu deglu kilifa rek dina baax ndaysan ndaysan dina baax bu ko waxe rek dina am ndax ñom kilifa lay tellew suñ la ko waxe rek deug la ndaysan ndax mak bour la mak lum def rek yalla barku ko mak bour la ndaysan fatou barka kala mashallah tay nak mom yalla yalla laf ci suma dom joju nonu di domi ajaratu khaminda bomu nonu nga xamne deduna adina suñ yaay joju di yaay aisha fati di ñaan yalla gel nako yalla yeureum tay xare ko aljana ak ñum fa fekk ñako fa fekk tay nak la bisi juddo muy aisha fati suma dom joju nonu ndaysan domi yaajali bobu nga xamne moy domi rakki awa ndaysan magi aliw bobu nonu ndaysan rak magi rak zainab bobu mashallah mashallah yo aisha dundal fatil lo dunda doyut sa dunda bi am na ndirign na xale bo xamne nga ma sha Allah da nga ngarale tejulo sa tank yi ma sha Allah am nga respect fonk nga domi adamay jox nga len cieur kon aissa khatou badde bu mangal wi khatou badde bu baxa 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 bax dila yone fon yu bare domi suma yaay khamida bobu nonu dundal fa tubar fa kala ma sha Allah koy gis nga rew mi fi nek ni nak nga gisee fi nek dundi ni rew mi fi tollu ni ah metti na mom metti na be di ser na lu ne yokku na legi ndeysa dundu bi mom legi yok na ndaysan dega lima gis legi ni tem dega understand parce que covid bi taxna be bagage yu bari ñewul ndaysan ba boko waré order mu cher ndaysan
hal na seet na yokku na deug la yokku na te su yokko rek ndeysan dafa metti jafé jafé ñu ñaan yalla rek ñun julay ñu xala OFL price ndax yeen la de ah wa ñun julay mo sama bolé ci mo ko ñun julay xam ñu ma rek baye ñep ñun julay la ñu xala wañi rek sun pere ndax ndax nit ñi mën ci jot illahi ndeysan lim wax nonu mo am kon deg ngeen ko ndax mom moy seen kilifa yeen mo wax bo waxe rek dinañ ko def ñu wañi na ñun julay la ajer suma yaay geer gis nga ndox mi ndox mi moy bella ak quoi dañ anda kër gi nak ñu anda kër fatou yo bay ba way rek jamm bu tagge ko do ko daf de muna neex nak mom bo daf am tesi bop am ney san mom bela bi nga gis ni yo mi am sa xew yi comme nima ko waxe rek rawati na nga am sa keur nak tek ko fa nak legui xew legui bu am du am way nak ney san fekke ne ma sha Allah nga ko jël tek ko sa keur rek dafa neexa na an tax dafa oyof bokoy nan dang ko de yek mom bela bi kuko soxla mun nga ko outi ney san nga tegalé buñ joge fofu dem ci l'hôpital bi nga xamne duma fa jog mu kala adina te diko wax te suma koy wax dama sa be contant nak li tax lolu borom l'hôpital bi ko yalla denk man ma mom ño bokk nday muy ismaila muy innovrex bi nek ci kaw tali josu wang bi fatou bar fakalla ma sha Allah yalla yalla fiat kuko soxla rek mun nga dem fofu nonu ci innovrex ndey san ku ci melni charles ngom ndax mom xaraje na nonu borom dakaru ni ko gis nonu suma rak joju mom ma sha Allah la ciat ndax man xale yi ma andal ñom ñepp mel nonu way nak ku ay war sa mom tay charles la andal ndey san mom ni ko gis nonu bu duggal programme rek da nga gis nonu ma innovrex muy ko dawal ci ron xaraje na nonu mom ligeyam setna ma sha Allah te ndey san xale yu neexa dekkal lañ ku bëgg nomba innovrex bi di ko gis so fekke da nga am sa rak bu sutan yaram sutante wala dom wala sa mak wala sa yaay wala sa papa wala sa xarit wala sa and jamma yow mi nga xamne yaangi soxla nombo bobu nonu mun nga leena tegg so leen teggé sax su fekké né yow ki nga sox ki nga ki yaram sutante mun lo ko yobbu ñom dañ dé ñow ba ci yow ndaysan jël ci ko ñow topato ko wa innovrex mi nga xamne ñu kenn du ñow hôpital bobu ndaysan ñu ngi and ak ñun kër fatou dara yaqut ndaysan dom ndey fatou baaju bobu ndaysan suñu bokk nak suñu yaay joju nga xamne moy adjaratu fadi ndaw moy suñu yaay suñu joggé fofu dem fi nga xamne moy afrexel mi nga xamne ñom dañu éwu rek comme nima ko doy waxe duma ci jog ndax dañu ewu suma rek tek set ay million yu bari la ñoo ewu tek neneen ku teggal nomb bi rek deg ci am kon ñu xam nga ne kon teene ci rewe gambia ndax am na ñoo xam ne yalla ak ñoom fa la ko yalla jaaral ñu teel ay million te seen network gaaw na mbolam lo xam ne afrique sel ko yëngu rek ci seen network yu baax rek bo tegge afrique sel di nga xam ne afrique sel kenn du ñoom ñoo raw ci la mëna pap waaw ci la mëna ah sama nombo bi mom bes bu ne ma jot message ba ha crédit waaw ah mashallah mashallah ken du wa afrique sel nima ko waxe di rek suma ñom sen net mo gaaw na fatou bar fakalla mashallah ken du ñom yeen mi nga xamne yeen nga am sen liggey am sen li ngeen yeengu am lo xamne bu ngeen doomi adamay gis ko mu feñ mun ngeen teug keur fatou keur anda keur fatou soube bi rek anda keur fatou rek mun ngeen do teuga lool lengu rek mun nañ la ko walal ñeen day nga xamni ñu ngi tal suñu loxo di len o yeen nga xamne di ngeen ñew nak na xamna ndaysan ma sha Allah baaxé ngeen nonu fatou bar fakalla ma sha Allah ak rek da nga gisee programme keur soube bi rek ak keur fatou rek alhamdulillah ma sha Allah ma sha Allah programme bu baax la ma sha Allah lo ci deg soko setané rek dina lay é ndaysan té lima ci neex rek di ngeen di def topic yu bari dëgg la bu defee soo ko seetaane rek di jàngee lu bari moo tax ma bi nga ma ko waxee rek teguma ci baat te lu am solo la ndeysaan gërëm di la sant wallaay ndeysaan gërëm googu noonu yow yaa ko moom ndeysaan fatou bar fakalla masha Allah ndax ma ne nit ki di nga ko fekk këram am noo ko de waaye kii ajaratu ndey awa lii dama koo wax ndax démb laa fi ñëw fatou bar fakalla masha Allah demb bima fi exé ma ñu dugas bama ko collé téléphone mu ne ma dama génné way ma ngi ni bo trafic la like hal ma sou bébé ndaysan mu ñew manako billahi dama wara adlu dama wara record fi nek yow rek la bu ko record ndax fa ma ngi la out corona moma sonal ba tax mu ngi wor amérique jotuma ko dama ci
boutique de ci magasin yow magasin la dem ki du nonu ki boy djeg du armoire bibliothèque deug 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 ma sha Allah ma sha Allah di ko gis ni mom ken du mom ndaysan yow tranga joju ngay wax non yow ya ko mom dina def gu yow yaay ki ko mom ndax bima ñewé dem law la ciak law la ciak law la ciak daf ni ma suubi bi ah kay da nga liggey te xalé nge ñun ñoo leen wara jappalé ndaysan djeg bu reuy beewu ci ben yoon djegi cadre le di baangi ni tok yam na yalla laf ciak suma yaay guer yaay sheikh way man sheikh bi te legi mu nga amerique way bu mer man xam nga ku ci nek am nga seddo man gaay xam ne gamay suma seddo ma sha Allah may jaar non di nuy force suma jabar joju nonu diko jandal jam baakha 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 wala yow ñun yow lañ bëgg yalla ya laf ciak fatou barfaka la ma sha Allah ajrat day awam la togalon fi tay nañu won fi ci kereva avenue ñu set ki nga xam ne moy ajrat day awakan baax bu bari yu dal waxam neex yenn yalla laf ta liñ ko fi laaje mu am machallah machallah lool non yep mbaxana yoy non ya ngi ko deg bu ngi nan ma suubi mbaxana yoy be ci capita yoy yep moko mo ngir baxam ak teyam machallah la jambar la bëgg gam ndaysan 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 jigen ni len xir ci liggey ndaysan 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 mo jigen ni mu ngor ah kay ndaysan ndaysan fab lolou dina ma neex suma rak ci fa nga fulé neex na ma ay rek neew nak nga gisee legi nguur gi ni mo doxé ak rew mi ak fi jamono tollu fim nek ah jamono mo fim nek ne ñu ñaanal rek ñi nga xamne ñoom la yalla denk rew mi deug la ñu ñaanal len yalla jappale len amin de ñep jeriñu ci ndaysan inshallah te amna yakkar yalla na len jappale amin parce que defal rew neexul ni lay ndaysan fa ka nga fekke rew mo xamne ñaar fukki at ak ñaar ndaysan amna ci bari yu xew wallahi defalat ko defal wallahi way nañu ñu len di ñaanal yalla taxawul len yalla jappale len amin ya rabbi lepp luñ mebetal gambie ak doomi gambie yalla motale bi lay ndaysan amin moy xew xew bu de xew ni rek ñuy koy setan muy wa programme bi ñuy def sa su nek rek di ordre ñi ñu tok dama day wax ni dafa daw yaram deug la nak ci liggey la bok na way daw na yaram ndax lo xamne la ngeen defoon ci demba tok di netali ay doom yu mag deug ko daw na yaram ndax boko xole be xewal ñu ni neen la ndax ñu ni neen la xale yu mag nañ te dañoo sey rewati ndaysan ndax xam nga demba ku xamoon sa tay ni mo deme da fay dem rek da ngay am da nga am loy defe way jam xamu dara aaji rek day aw lool daw na yaram daw na yaram ndaysan daw na yaram ñu ñaan rek yalla oyofal yep amin ya rabbi yalla oyofal yep billahi ndaysan amin ya rabbi ya rabban na yalla yalla oyofal yep tabarakallah ma sha Allah yalla yalla fi ko ñu ma leen ko waxe tay nañ ñu won fi ci kayrema avenue ñu sét ki nga xamne moy jep bu baax ma togal ni suma yaay suma xarit ku baax ma sha Allah ku am jeriñ ci rew mi ku bëgg rew mi ku fonk rew mi ku fonk nit rew mi ku rawati na jigen ak goor waye rawati nak ci jigen ni ma sha Allah ken du mom mom lañ sét ci won fi tay yalla yalla fi chat Masha'Allah, Masha'Allah, di la laaj rek la nga bëgg tejé ah di sante yalla rek di gëna sante yalla masha'Allah kontane ci soubé bi ndaysan di ñaan yalla programme bi dem ci ko ci kanam amin amin ñaanal fa adja fatou rek tam momi tam masha'Allah ma ngi déglu programme am ngi def very well ndaysan ma ko gërem di ko sante ndaysan di gërem crew bi yépp cameraman le di ak ñëpp ñu ngi lay di gërem di len sante ndaysan ndaysan di len ñaanal programme yu bari di am amin ñu yaaga di len sétane amin ya rabbi wa salaam ndaysan wo si louise machallah ba wo si louise machallah amin ya rabbi ndaysan moy sa bi lay wallahi ndaysan di la bel moy suma yaay guer moy yaay gam ndaysan yalla yalla fa fa tubar fa kallam ma sha Allah ni ngeen ma gisee ni nak ma tay nak nonu dama raw ci la muna xam nga kilifa la set fuma jaar am numa defee way yeen mi tok di ma xol mom mo ñaw li dema bima ñew mo suubi duma bayyi duma la bayyi nonu nga dem ndax yow da ngay suma xarit ma sha Allah ndaysan wax wax yu neex ma tok fi nak waxtu bala ni sa boru ñetti waxtu yoy ñuy waxtaan bay ni retaan mu ne ma ñu def ni bu lima bëggoon sax du li way wax bama dugg sa dafa yuxu dama ah way suubi ñaw bu rafet na di ma dox ah mu ngi ni ñam mom mi nga gis nak ndaysan moma jox yere bu rafet bi fatou barfakal ma sha Allah yalla yalla fa mo ajratu bay awa ku soxla ñaw gi bitik bi nak yeena gi tok way dal fess na del ci pis yu rafet yalla yalla fa ak tak way yu rafet yep ci bir bitigam bi yo ko ta yo sama ñaw ka dañ ko belal loxo ah dañ ko ñawal lu rafet yu bayam dina ma ñawal bi tam gis nga ben fan dañu créer la bi ma tam ni ngeen ma créer waay waay ha na du rafet nak ni ni de attala ma sha Allah ndaysan suma xarit la masallah ndaysan suma xarit la masallah djegi la di la masallah law la ciak ndaysan mom moma jox pis mi demba ndaysan law la ciak ne ma soube bi demal gaay dok ko way daw kat bi mom waxuma la dara way du dogati lu melni li mom masallah law la ciak ndaysan ku soxla ajratu ndey awakan mi ma togal ni suma yaay geer yaay gam masallah masallah
ko soxla nombaam bi pour nga xamne mo nga mën ko kool ndax bo bëggee pis yu rafet lay boro de lay til ak mo leen lu rafet ci takuway mo ngi ci bir bitigam bi yeen mi nga xamne ya nga soxla ay togu ak ay bol ak fonicho ak mo leen lo ci soxla rek yépp ci bitigam bi ak ci ko fiñ tok ni ci koom master la yenn yalla fat ku soxla nomba ajratu ndey awa bobu diñ ko am ci 539 7171 539 7171. Fatouba Fakala machallah amna benen nombam dama len ko buga joxar rek bobu Afrique Cell la bobu Afrique Cell la bobu mu ngi nek 7787757 7787757 ñaari nombam yoyu la len jox ajratu ndey awa yaayi gam suma yaayi geer yenna yalla fat moy jaay yu bax yi machallah machallah yenna yalla fat suma joge fofu dem ci nga xamne ndeysan ndeysan ko duma jox ci mom diko wax muy sirassar ndeysan ko nga xamne moma def ni ma am color bu bax bi apa ba yo sirassar ni mu la def ni ah da jek dede suma ant tam ñoo def lu bax ma andak ni sirassar def dede yaay sirassar da la nit beur wala ko bañ ah yalla bu fekke de sama yaay ko bañ yalla ko fekke ngi li be salaam salaam tamit yaaru bi pap yaagi tok way man sa sunu rek sirassar momay def ni may am tay bu rafet bi mo jeul françois bi do bobu nonu neysar yalla yalla laf chat mom sirassar ken du mom suma jabar joju nonu yalla yalla laf chat mu indi ko ci rew mi nak ku ko soxla rek mom sirassar duñ ko meuna tegg ci rew mi ndax rakam ji la fi bayyi muy mberi ku soxla nomba sila sar yenna yalla fat fatoubar fakal ding ko am ci 4044 77 20 81 78 63 0044 77 20 81 78 63 moy nomba sila sar yoy mi nga xamne yaangi xol programme bi te yalla def ngeen bax lol te programme bi so soxle nomba sila sar ding ko am diw yu bax yu bo soxle nomba sila sar mo nek nonu fatoubar fakal la masalla duma jog rek neysan suma dom du nga xamne safi sek moma def ni wetchi mama ma melni cialamun ajatu day awa dama duga ci tere bu ñu ah suñu bi contane na no melni masalla masalla neysan so gisee lool rek safi sek suma dom joju nonu mi nga xamne tay ñu ngi ni ci kotu amfi salon bu bax bobu mom mo yaajali suma dom ji ndax mom ku ne xamna ne sori na ci man neysan masalla safi sek kay def yu bax yi wéte ko mani ndax sumay dem duma demé ni way buma génné xamné may mel damay mel ni cialamuna nomba safi sek ko ko soxla ding ko am ci 7294283 7294283 fatoubar fakala ma sala agar ndey nga xam nga ni dama am sabar bu reey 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 on 26 ah sabar bu reey dama bëgg nga ñaanal ma ci suma programme bi inshallah yalla ko yalla motale amin ya rabbi ya rabbi nek success amin ya rabbi ya rabbi amin 26 ku ko fekke di nga texé te su di nga dox dox wax ni da gu nu la di ah kay ah kay ah kay ndax ya sét sama ah kay ah kay ah kay bëgg jigen ñi bëgg yu ci wallahi ndaysan wallahi ndaysan machallah wallahi ndaysan amin ya rabbi ya rabbi da on 26 bobu non na man soubi bi mi tok di wax ak ngeen seen xarit seen geewel comme ni ma waxe ma onté fan la ci smaj garden opposite bawo bab jël ki nga xamné bës bi limo reey yeb jox ko kan aussi soxo ak ñeen ak ñeneen machallah ndax xam nga programme bi advertisement ba ngeen dox ci keur faatu kon suma togué rek dina wax programme bi ndaysan won ko non ba légui rek luma neex def ndax man buma togué rek suma boss baxé na non ndax luma bëgg ci keur gi dama ko am waye ki la jox advertisement bi nga xamné mu ngi ko dawal ci keur gi kon ba tay rek ndaysan comme nima leen ko waxé rek on 26 mom yeen gi tok waye luy doy malet o man sou baby ku ñew do ku tel te ñew do am place mas fatoubar fakal la machallah yeen na yalla fat comme ni ngi len ko waxe won rek tay ñu ngi won fi ci Kereba Avenue ñoo sét ki nga xamne moy jégg bu baax bu riss bi jégg li debi suma yaayi geer machallah machallah yaayi gam yenn yalla fat fatoubar fakal la machallah and ak ñi nga xamne suma xalé yu baaxa baaxa baax ki nga xamne mom la jakkar lool ni ndaysan muy Charles ngom borom Dakar suma doom ju suma rakka joju nonu ñoo bok baay man ma ak mom man ko gëreem bu baax suma joge fofu dem ci ki nga xamne moy chaati keer gi di séré séré moy ma soubé bi buma ñaanal ti jikkar ñaanal buma jagga am liggéey bu baax na la ko yalla wursagal ndax borom mën na lu oppa lolu suma rakka ji la tok ni mu ngi ni tok jakarlo man muy pap man ko gërem bu baax baaxa baax wa nak pap mom kenn du yow ci man ya ya sama jigen ndeysan ndeysan da set ci lu baax ndeysan tek mako ndeysan bu la neexon ndeysan la pap ndeysan togal ma ngi ñew ah kay wa tay bongo amu deug la wa damay tok wetal ndeysan billahi lu baax rek ngeen di def billahi ndeysan gambia la ñew deug la ndeysan amin ya rabbi ya rabbi na comme nim ko waxe rek ndaysan ay rof day am bu ñuy ñu wax ñun kelifa lu mbuga ñu def ku du kelifa sax lu mbuga su ñewé dañ koy def nak ñun ni neen la na rafet rek manako na rafet rek fatoubar fakal la ma sallallahu yalla fat way lima waxo
rek ba wax ko yeen ak tok way tay sama dom bi happy birthday yam domi suñu yaa hamidou bobu nu ajaratu hamidou bobu tay la reer momu non yalla yaa laf chat ma ngay ñaan bu baakha baax mu dundalum dund am doyut ak mbolam kuy birthday yam tay di ñaan yalla yaa def jamm ci rew mi yalla yaa sutura rew mi rawati na gambie ñi nek ci biti ñu ngi na ñaanal seen jamm yalla bari may jaar ñu di nuyu ki nga xamne ndaysan waaju suma mag joju nga xamne moy maam tam seen mom yalla ko yalla may jamm ndax yow bo amé jamm ñu am jamm ndax yow yaa ñu té té oli bay té ngone té maman mi di saraka yalla yalla ciat luma tak luma sol ak tak way rek yow yaa koy def ni sa dima ko yonne jappale mo bu baakha baakha baax maam tam seen yalla sa jamm bari barke alcorane di nuyu molem khalifa ci biti molem khalel molem mak molem gor jigen mak ndaw di len ñaanal seen jamm barke alcorane ko yalla fulandil tay nak nuyu ina ñepp di seen ñepp waaw ndax way nak suma yaay joju nonu muy ajratu ya fatou wilan mokku ndey abdou assis wilan yaay soxna yaay soube bi ma ngi la nuyu bu baakha baax de nuyu ñom ko jossola seen docteur babu job aminata mom nga xamne ndeysane moy suma mag joju nga xamne mu nga amerique yalla yaal la ciar ken du mom ci man fatou barfakala ma sha Allah madame toure ken du yossi man yow yaay badjane khadi sama sa ma ngi la nuyu bu baakha baakha baax de nuyu ñepp di nuyu ñepp di seet ñepp di ñaan jamm yalla bari ci rew mi fatou barfakala ma sha Allah di ñaan jamm yalla bari ci rew mi fatou barfakala ma sha Allah way xew xew bu maga xew xew bu maga mag dafa am fi ci rew mi gamé ñi fi ñi koy def moy ajaratu mbala dabo domi ndey jey na ba dabo fatou barfakala ma sha Allah yalla yalla ciat mbokk ndey aminata dabo momu nonu mo ñew rew mi gambie fi di fi ciet domam def fi ciet bu reuy dem la ciet li start dembala dor ndaysan tay fim tok ni di wax ndaysan fatou barfakala ma sha Allah way ku fa dem rek xamne ajratu balu da wax kafu fayut dafa ñew pour def deug pour jakaro ay gorom sa xewi dom bi ñal na jek yal na jek jam mu jek ju bay fek ñi fekke xew yal na fekke ngenté bi barke alcorane fekke ay trangi way ajratu balu da ba yaangi tok way kenn du yow kafu lo fayu lo dokku day aminata da bo mom nonu nga xamne kenn du yeen yal na yalla laf chat fi lañ nekkon nak tay ci kayru ba avenue yalla yalla fa tat fatou barfakala ma sha Allah ñu setti suma waji comme nima ko waxe rek ay wax ndey awakan kon fi lañu ev rek pa be benen yoon VIP nga set ah neexna bonno ma sha Allah naru aljana la ma sha Allah yalla no guddu fan amin ya rabbi ya rabbana jere ngeen ñep of Dallas's this December? All you have to do is dial *777# for free or call or SMS 1010 at $3 only to participate in the new AfriHali show and be part of the 7 daily winners. Every Tuesday, Wednesday and Fridays live on GRTS, Afri Radio and social media platforms. Be part of our lucky winners. Where AfriCell goes, nobody dares to follow. Thank you.
yaara ñin la domoro ka diate boy janno sikes restaurant e say nakko be ni na dimbal ni mba domoro kala janno domoro seneata adiata topotoro fanan kendema bije luntan during tamala abbe ka domoro ki janni adi manda wala de te ka we bijele anim fanan ka fadi jang ikono e fa e ka fa min nakko pastry anim bakery iko fanan be kalele badde lomba conference lomba workshop lomba ye fo fendi lon dunya kono domoro betama nyilom international o tewda number 1 amanke ba domo la jang dama e sa domo jang is ataria ah wo mu kubandi sa na ko sa futandi e oto sa na ko be mu CKS restaurant ndaba non janno mu yat ni manje do rombi jang aban CKS restaurant known for best quality food and customer satisfaction. Suma xarit yek am di jamm yi nga xamne tass daf lañ sonalon xam nga don hessel bel laka xum eneuma lañ ko nak way just in case comme niko gay di xere encore just in case lolu xew xam ngeen fi ngeen di ñew skin care plus si bax rek lañu dox nak ay bax bax rek fu ne lañu dem ci rew mi di lañ indi rek nak products yu bax du paris du italy du usa ah du fi nek ni sax bolé nañ ci nak sweden fu nek lañ leena indi les products bu dé tamit nak da nga ñu rek ñu lay jëma ah natural beauty that melanin dripping we do have stuff for you as well and when si skin care products rek ñu ci ciub yi tamit ah fu ne lañu jaar in fact sax last commercial biñ defoon waxuñ leen woné dañu dox ci ay kawar 9A grade rek nak wow we do have bundles as well hair si do ne lañu dox ñun ñu ci rafetal jigen rek luy taral jigen rek wow bo leen di tukki tamit bëggoon rek classic suitcase ñu dañoo dox ci ay Samsonite duñ dee indi any brown of suitcases though other than Samsonite comme li ma dee wax rek boo eggee airport diri Samsonite dafa am nuñ laa xoolee waaw ngeen ne lan nag waaw skin ci moom la ñu gën a xamee nag skin care products ci moom la ñu gën a xamee ñu ngi dox tamit bentee tamit si ay dàlla man waaye man nag skin care mooy suma specialty xam nga rek jigéen bu sa xar kanam réglé loo def mu jag am nañ Patricia Reiner, Kiwi Eye, the whole range, Lighten Up Gold, Tomatine. I mean, the list can just go on and on and on and on. Lepp lo xamne rek luy taral jigen la ci yoyu rek lañu dox. Skincare Plus nak amuñ ci Gambia rek. Ñu nga United States, ñu ngi Gambia fi. Ba paré, bu dé yaangi anywhere in Europe, mun nañ la ko mail within 3 days rek, ñetti fan rek nga jot say diw. Amuñ ci lool rek, dañ la consult tamit. Balañ la jaay diw. Dinañ def a free consultation pour wax la rek exactly li nga xamne mo mengo ak sa kanam dinañ len wax tamit ne rek am nañ perfumes you know fragrances men's shirts accessories we do dresses as well we do blouses I mean we do shoes name it we do them skincare plus 2020 is our year of perfection zero tasks fim nek ni rew mi fi ken waratu fi fe tasks ken waratu fi am problem kanam ken waratu fi am problem picha boko amé dafa fek ni rek ñewulo ci place bi fi love